xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di docteur Mouhamed Ba di ab enseignant chercheur ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ginnaaw ba kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice sàkkoo ci procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye ngir mu daal di ubbee enquête jëmale ko ci ñu boomoon ci réewu Sénégal ci événement politique yi daan am te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 kii di docteur Mouhamed Ba yëkkati nay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di docteur Mouhamed Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne luñ na ma daal di topp lu ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon ñaawteef yi ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne mbir la bu jafe bu complexe ndax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon haut gradé yi ci rang force de l'ordre yi maanaam ay commissaire ay commandant ak seeni adjoint ne ñooñee bu enquête yi wanee que ne ñoom ci mission wu défense de l'ordre public lañ nekkee woon te li ni mel moom moo sababoon ñu joxoon ay ndigal ne kon ñooñee dañuy bénéficier wu liñ dippee impunité pénale waaye tamit ne si lu jëm ci président de la république bu fi nekkoon à l'époque te muy président Macky Sall ak ay ministres yi nga xam ne dañoo daal di laale ci mbir yi ne ñooñee kenn du leen daal di àtte ci tribunal de droit commun ne ñooñee dañoo am ak privilège de juridiction te ne fu ñu leen di àtte du fenn fu dul haute cour de justice ne tamit si lu jëm ci agent de sécurité yi maanaam ay policiers yi wàccoon ci terrain bi ne ñooñee tamit fu ñu leen di àtte moom mooy tribunal militaire donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di laale wala ñu daal di taqe ci cooloolee yëpp fu ñu leen di àttee bokkut ak fu ñuy àttee nit ki nga xam ne dafa daal di amal akub ñaawteef ne ñooñee ci yeneen i tribunal ci yeneen i juridiction lañ leen di daal di àttee te ne li ni mel dina daal di virer par la force ci akub tournure politique ndax ne chef d'état wala ministre yi ne ñooñee ay acteurs politiques lañ donc ne ñooñee képp ku leen laal par la force seeni base wala parti politique buñ féetewoo dinañ daal di génn daal di yuuxu ne dañuy instrumentaliser justice ci réewu Sénégal nee nag lu amoon Sénégal ci atum 2021 daal di jàpp ci atum 2023 ne du gulet lay soog a daal di am ci Afrique ne ca Côte d'Ivoire li ni mel amoon na fa ginnaaw ba Laurent Gbagbo nekkee woon ci boppu réew mi te ne ginnaaw ba Ivoiriens yi di daan fippu lu tolloog 3000 morts lañ enregistré woon waaye ne ba tey si li ni mel du benn ministre du benn haut gradé lañ ci daal di teg loxo ne Laurent Gbagbo mi nga xam ne sax dañ koo tegoon loxo ginnaaw ba mu demee ci cour pénale internationale ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko daal di setal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ngir daal di àtte ñoo xam ne dañaa daal di boom ay nit te ñu daal di nekk ñu daal di bokk ci gouvernement bi ne loolee akub mbir la bu complexe bi nga xam ne dafa daal di bëri ay ramifications judiciaires si nga xam ne bokkut ak ni ñuy daal di juger koo xam ne dafa daal di bokk ci askan bi daal di amal akub ñaawteef ne ñooñee ñëpp pour ñu daal di leen di àtte dañ leen di yóbbu ci ay tribunal si yi nga xam ne duñ fa àttee ku mel ni yow ak man mi nga xam ne ay simple citoyen lañ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.